yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama sallallahu alayka ya habibi ya rasulallah wax nañu benn xadis boo xamante ne xadis bu daw yaram la xadis bu naqari ci xolu képp ku am fiiraange ci diineem. Thawbaan mawla rasulillahi moo ñu ko nettali xadis bi ñëw na ci Ibnu Hibbaan ñëw na ci yeneeni riwaaya. yonent bi mu ne yéen jullit ñi yéen sama xeet xam leen ne jamono dana ñëw yeneen xeet yi yeneen diine yi yeneen population yi yeneen nation yi danañ leen tiim di leen lekk comme ni ngeen di tiimee ñam comme ni ngeen di tiimee ñam bu ngeen di añ wala ngeen di reer. kenn ci saxaaba yi ne ko yonent bi ndax dañoo tuuti ndax dañuy tuuti ci mbooloo mu tuuti la ñuy doon amin qillatin nahnu yawma zaak yonent bi ne ko déedéet jamono boobu yéenay gën a bëri sax mooy jamono bii ñu nekk plus d'1 milliard de musulmans ñu ngi ci kaw suuf waaye nit ñi ñu ngi tiim di ñu lekk di ñu def yu ñaaw. xoolal Palestine démb ak barki démb rek mujj ay bombardement yoo xamante ne waa Israël ñoo ko tey bu ñuy sànni bomb bi dañuy sànni bomb boo xamante ne day dugg ba ci presque luy tolloog 10 à 15 mètres à profondeur ci suuf waxuma la ci bâtiment bi de maanaam même bu ngeen defoon souterrain ci suuf pour làkkatu bomb bi bu duggee day dugg ba foofu noonu sulli la fa nekkoon yëpp. gis nañ fi benn bomb boo xamante ne bañ ko sàndee ay nit ngay gis ñuy naaw ci kaw. adduna bi pays islamique yi ñu ngi seetaan. Égypte kenn xamul armée ni mu amee doole mu def frontière ak Palestine. Arabie Saoudite moom waxatuma waxam sax da ngay gis foofu ay borom xam-xam yuy ubbee ne képp ku dem xeex ak waa Palestine dégg nga yow da ngaa xaru te boo deewee safara nga jëm. man maa ko gis ay borom xam-xam ay mufti Ousmane Al Hamis moo ci gën a jege donte ne moom Koweït la nekk waaye min aazamihim min ulamaihim. lan moo ko waral mooy ay parparloo ay wuute man salafi la man sunni la man suufi la tur yooyu nga xamante ne ay tur la yi ngeen tuddee seen bopp yéen. inna alladina farraqu diinahum wa kaanu chiaan lasta minhum fi shay yàlla wax yenentu bi ñi nga xam ne dañoo séparé seen diine yi tasaare ko ut ay tur tuddee ko seen bopp doo dara ci ñoom. suufi bi nga xamante ne dafa jàpp ne salafi bi du jullit moom laay waxal. salafi bi nga xam ne dafa jàpp ne suufi bi du jullit moom laay waxal. chii bi la même chose. nañu bàyyi caaxaan yooyu noonu laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah nañu doy ngir yàlla nañu doy ñu mànkoo nekk benn liggéey. yàlla nee na wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'lawna in kuntum muminin wala tanaaza'u fa tafshalu wa tadhhaba rihukum ayat yu wëri yuy wane loolu. waaye yenn saa day metti sa xol nga gis samay moroom man ay xale yu ndaw nekk ci live TikTok yi di saaga wante naan dañuy dajji tariqa naan dañuy dajji salafiya. yow li ngay dajji say maamaati maam depuis jamonoy imam Malik ba léegi jéem nañ ci lu ne mënuñ ko. yow mi ne da ngay dajji wahabiya mu ngi fiy dund depuis boobu ba léegi. ngal la bu ngeen munta nekk benn bu leen nekk ci mbedd mi di wane seen faiblesse di wane seen xiiroo ki ŋaayoo seen noon yi di leen lekk di leen tiim di rey seeni moroom. c'est désolant mais loolu moo fi nekk. xale yoo xamante ni nit ki mënoon na jëriñoo ci yow ak jullit ñëpp mënoon nañoo jëriñoo ci yow mais yow nga wone parloo bu rëy ne man salafi laa dégg nga tariqa nangam bidaa la tijaani ci bidaa lañ nekk murid yi ci bidaa lañ nekk. nga gis murid boo xam ne tamit wala tijaan boo xam ne am na xam-xam am na njëriñ nit ki nga wone fi nga bokk loolu garaawul. man taalibe Cheikh Ibrahima Niass la radiyallahu anhu wone ko garaawul. mais bu demee ba nar a egg nag ngay noonoo ci keneen ku dul li nga nekk yow c'est comme si que da nga jël li nga nekk nga def ko mooy diine lu dul loolu yëpp kéeféer la. du dëgg te amalul ñu njëriñ ñun bàyyil sax man maa la ne même bu fekkoon ne ñooñu liñ nekk du dëgg mais ñoom ñoo gën a jege li nga nekk quand même gëm nañ alquran gëm nañ yenentu bi ñee moom dañ kaa weddi. yéen mànkoo leen ngeen xeex ñële ba rey leen ba ngeen am doole ba pare yéen jullit ñi après bu leen neexee ngeen delluwaat ci yi ngeen gëm bu dee loolu ngeen gëm. mais dafa metti dafa naqari ci xol ngay gis say mbokk jullit ñu leen di rey ay xale yu ndaw ñu leen di rey jullit ñi ne nemm noppi comme si rien n'était. yal na yàlla dimbali waa Palestine yal na yàlla dimbali waa Yemen yal na yàlla dimbali waa moo xam Mali la fépp fu jullit nekk ñu ko fay lor yal na ko yàlla dimbali waaye yal na yàlla delloo si xelu jullit ñi yal na yàlla delloo si seen xel. dafa doy waar
dafa doy waar te ci thème bi maa ngi ciy invité ñëpp pour ñu dem sama page YouTube ñu seetaan vidéo bi nga xamante ni moom moo nekkoon journée ndaanaan day mokkal alquran bi vidéo bi presque 1 heure et quelques minutes ci thème bi lañ doon développé yàlla wax nañu ne wala taqulu liman alqa ilaykum salaama lasta muminan même ku lay wax assalaamu aleykum bul ko wax ne yow doo julli waxuma laa kuy julli di woor di naafila nga koy gis muy tudd yàlla yow nga naan ko doo jullit wala xéeféer nga wala mushrik nga wala mubtadia nga ba yooyu tax doole diine l'islam di dellu ginnaaw subhanallah